Sénégal mang len di nuyu Casamance mang len di nuyu Jigen Sor mo nuyu len jox len ñaari loxo mané sonko zamzam le parce que gis na yalla rek yalla mom lepp sonko fu mu jaar mbolo bi day gëna yok rek mbolo bi day gëna yok rek mbolo bi day gëna yok rek Moustapha Cissé lo yo nga ne da ngay saga rek xam nga sa gemeñ bi xam nga buy nuro tatou mbam bu eumbe baye sagay talu len amul sen jot talu len Sonko amul sen jot tan la lenen ki yalla moñu ko wacce ma ngi leen di wax yeen ñepp wa Senegal ku nekk dem leen jëli sen carte d'identité dem leen jëli carte d'identité ba bëss bi jot ñen fajj saga yi Moustapha Cissé di saga wa Casamance Si c'est lo xamou ni Casamance kep ku nek Senegal kep ku nek Dakar amna mbokk Casamance do la ñok mom do la rek ñoko dekk lool la xamul ignorance dafa ignorant te mokay ray ignorance mom mokay ray xamul ni Casamance kep ku nek Dakar ku nek Senegal amna mbokk Casamance si Senegal la bok malgré ñi da ngeen def soy dem Casamance dem egg frontière ak Gambie bi ñu jël sa empreinte jël la photo même comme aéroport nga wacc même comme Sénégal ñaar ñu am donc nañu xolaat bu baax suñu bop donc ñu xolaat bu baax Moustapha Cissé lo da ngay yow Sénégalais yépp na sax ma ngi wax wa Senegal ku nek dem jëli carton parce que comme ñun financer Ousmane Sonko ñun ay rebel lañ wa Casamance ñu xamné ñoo demone ci meeting Ousmane Sonko le 26 bi ay rebel lañ wol leen ko ni que xamul dara ñu dinañ fajal suñu rombo bës bobu dem leen jël seen carte bës bu ñëwé ngeen sanctionner ko door ko door yi metti Moustapha Cissé lo ngeen won ko Senegal fitne du ko jot du ko kuy wote fitne du jot Senegal naxé bi doyna mayam fi ma way Moustapha Cissé lo ma wayel la benn way Moustapha Cissé lo deglu way bi ma wayel la benn way rek Yo, c'est des gens qui sont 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 des gens qui lool rek ngeen di def chaque fois di ñew ngi ray leen nak ñu lek ba sour fecc ñu fam ne wa Casamance lool la mais nak bi nak election yi dina la won lan moy Senegal lan moy Casamance te deglu ma may la ben wey sonko mi zamzam la kumu neexul do fi retan Ousmane mi zamzam la kumu neexul do fi retan Sonko mi zamzam la kumu neexul do fi retan Ousmane mi zamzam la kumu neexul do fi retan Sonko mi zamzam la kumu neexul do fi retan est ce que bi nak ma la may Moustapha Cissé ma la may bi nak